salaamaaleykum mbokki taalibe yi ñuy ziaraat ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay waaw tey baal ak ñëpp nag ci weeru koor bi ñu nekk nii weeru tedd bi tey baalu ñëpp ak waaw di bégawaat rek Baye Amath nii toog ak Baye Aline ak yéen ñi nga xamante nii tey ginnaaw suñu borom yéenay dox jéego pour jël si mbokki taalibe yi ñu nag sunu kàddu yi amaana rek ndeysaan mbooleem ku ko dégg yëg ci lenn lu ci bokkul rek nag ñu ko jéggal ndax ay ndaw lan yu motul kon nag dañuy jégaluwaat ñëpp balaa ñoo tàmbale waaw ci tàmbale gi nag dañ ci tàmbalee ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér mbooleem loo xamante nii namun na ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek yal na ko suñu borom kàttanal may ko wér ba mu yeggale ko noonu la ñuy dem tamit ziare Sëriñ Amdi Xadi Fall moom mi nga xamante ni bu mu toogee yàggul di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te may ko wér ba mbooleem loo xamante ni namun na ko liggéeyal Cheikh Ibra Fall rek ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi suñu borom kàttanal ko ba mu yeggale lépp di leen nuyu yéen ñi te di leen déglu. yan macha allah Baye Fall am na solo am na teggin wax rek Baye Fall mooy lan ak lan la Baye Fall war a tumb. waaw ak Baye Fall lay dama koy jëlee ci tàmbale ga rek nga xamante ni Cheikh Ibra Fall la ko maanaam jàngale. Cheikh Ibra Fall nag ba muy ñëw ci yoonu lislaam fekk na fi ay jullit mais nee na dafa ñëwoon na ma wane dëgg-dëgg luy jullit ba mu ñëwee ci yoonu lislaam bi yoonu Serigne Touba bi lu mu fi njëkk a indi mooy sukku jébbalu nee na naa fekk du ko def ñu daw ak diir mu ñàkk liggéey ba kii xool jox ko Serigne Touba ngir liggéeyalee ko boromam nee na ku siis du ko def nee na xol boo làmb nag fekkoo ca rëy fekkoo ca soxor nee na loo fa làmbati ci mbon rek mën nañ ko defar kon Baye Fall bi lu njëkk rëy dafa denc ci ñoom soxor denc ci ñoom ndax fii ci Sénégal fii ngay gis adduna sax laay wax ndax Cheikh Ibra Fall adduna la liggéey maanaam da ngay gis maanaam Baye Fall goo xam day ñàkk ba ciy xool fas ko yéene dundalee ko ay moromam toog kooku nag maam booy xool ak mbon ci moom wala ñàkk gëm yàlla moom léegi yow nga far bañ a gëm yàlla di. sànq dama dégg nga ne dafa am ñoo xamante ne ba tey ji dañuy dingat yoonu Baye Fall. waaw daan du julli du wóor. waaw dañuy fàtte. waaw lu baax li ñuy def. waaw. dañuy toppale di wax lu baax la de. waaw mais dama di wax toppale naan. waaw julli du wóor. waaw mu nekk lu doy war quoi. léegi xanaa xamoo ne ba tey jii ñu wax am na ñoo xam gëmuñ seen borom. gëmuñ yenn yàlla am na. dëgg la dëgg la. ñooñu jaruñoo mere. danoo mat a yërëm te ñaanal leen njëggalu suñu borom. ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam si ni suñu borom moo ko tànnal boppam def ko ngeen gimmi def am na ñoo xamante ni gëmuñu ko. ñoonu motuñoo mere. danoo mat a yërëm te ñaanal leen njëggalu suñu borom noonee nag lay doxee ba tey jii nii nga xamante nii tey mbooleem koo xamante nii toogal nga fi lislaam di digle jëfi borom yi di tere maanaam tere yi suñu borom noonee la amee ñi nga xam ne ñoo leen di xeex ci àdduna ba tey ndax bakkan yewoon ñoo fi ne ba tey mais ñi nangu nag ñu ngi nangu ba tey ñi nga xamante nii jëfi suñu borom rek la ñuy séentu ba tey jii ñu ngi gis jëf waaw maam cib koor lanu ne leer na la wóor ne koor de dinu jafe ñun njortu rek la nu am ndax yow mi nga xamante ne ginnaaw suñu borom fas nga yéene woor xëy nga gis lu bon mënul ñàkk xëy nga dégg lu bon mënul ñàkk xëy nga dox fu bon mënta ñàkk yaakaar rek nga am ci sa koor mais boo ci boolee nag toggi ndog fekk ñu woor xamoo ci kenn koo xam ne suñu borom nangu na kooram nga jox ko mu ndog loolu soxlawoo payam moom soxlawoo pay keneen sa pay borom rek nga soxla kon nanu nangu Cheikh Ibra Fall lu mu doon Cheikh Ibra Fall ay lislaam Cheikh Ibra Fall amul tarixa ndax këru diine boo dugg fekk fa ak Baye Fall ndax ku nangu ñu tuddee la ak Baye Fall
ku bañ lu bon bëgg lu baax ñu tuddee la ak Baye Fall yoon boo gis nag muy yoonu murit Tijaan Xaadir Laayeen bu ak beneen yoon boo ma mën a tuddal am na ci ñu dëggal am ñu dëggalul ba Serigne Touba waxoon na ko nee na dinañ dem ba dimi jamono sama yoon gi dina am ñetti xeet dina am murit marit ak mariirandoo dëgg la dañoo toll ci jamono jooju nag mu waxoon moom dañoo toll ci jamono bi Serigne Touba waxee woon loolu rabiano aw maanaam dafa ne woon dina am murit marit ak mariirandoo boo déggee marit nag mooy ki nga xam te ne tur bi rek a ko boole ci murit laa mais jëfewul ndigal bàyyiwul tere mariirandoo nag mooy ki nga xam te nii muritu événement la maanaam bu màggal jotee wala yeneen xew-xew yu mel nii maanaam ñu soli laxasaay yu yàññ profitoo ci buñ paree génn ci leneen defi leneen ñu dëkkee leen naan Baye Fall yee def lii fekk na déedéet yére bi rek a leen ci boole mais képp koo xamante nii mu ngi dund Cheikh Ibra Fall dëgg jomm naa sax wax luñ koy xeebee waxatuma la mu dox fiñ koy xeebee ñun nag dañ di ay ndaw xamaguñu mënaguñu defaguñu dara mais danoo fas yéene ci sunuy xol dëggmal yoonu Cheikh Ibra Fall mi nga xam te ne moo amul daraay ngistal fas yéene koo liggéeyal sunu borom ndax Serigne Touba kat bu mu ñëwee maay dégg benn xam-xam mu ne moom dafa fàttali waxee sunu borom Cheikh Ibra Fall woon gi ñëw wone jëf-jëf kon nag ku bëgg Serigne Touba boo bañee ak Baye Fall sa bëgg dafa des ku bëgg sax yàlla ku gëm yàlla boo bañee ak Baye Fall sa gëm yàlla des na. li ma jaaxal mooy diingat gi wala wax ju bari ci yëpp kër goo dem comme ni nga ko waxee da ngay gis ku bay nuru lu Baye Fall wala ku naan mooy Baye Fallu kër gi te loolu duñ ko bañ mais buñ demee ci leneen rek gars yi commencé di wax maanaam buñ jëf ci sax bu dee lu baax la duñ si nangoo sori mais bu dee lu bañ ñu profité rek di wax man loolu dafa may naqari trop parfois moo ko dégg moo koy dégg mais moo tax moo bëggoon ci ab leeral tey jii nii nga yàlla defal ma jàkkaarloo ak yow man bëgg naa ci leeral yu gën a leer Sénégalais gën a xam ne Baye Fall dëgg nii la war a doxee nii la war a jëf waaw xam nga lenn dafa am yoonu Baye Fall loo ci bokku ca du ca mos a bokk képp koo dégg muy dingat Baye Fall bu sañoon bayam am mi Baye Fall maam si jaajëf ak garawaay ndax Baye Fall mooy gëm dëggu jëfe ndigal kër goo dem fekk fa ku gën a nangoo liggéey ñu ne la Baye Fall la kër goo dem fekk fa ku gën a nangoo joxe ñam ñu ne la Baye Fall la kër goo dem fekk fa ku gën a am war mu ñu ne la Baye Fall la kon Baye Fall yi noo war a gën a sant yàlla ñu xam ne li leen Cheikh Ibra liggéeyal dafa rëy ndax kuy def lu baax waay xoolal ku ne laa ilaha illallah loo ciy teg waaw Muhammadu Rasulullah wala laa ilaha illa Baye Fall laa ilaha illallah Fall kon xam ngeen ne Cheikh Ibra Fall maam Cheikh jaajëf moom benn baat boo wax léegi mu ni Baye Fall dëgg day nangu ndigal di jëfe ndigal ba mu duggee ci kër sax bu gën a jëfe ndigal ñu ne ko Baye Fall nga ñu dugg si jamono joo xamante ne léegi ndaw ñi ñu si bëri jëfetuñu ndigal dañuy xaajale seen waajur yi dañuy xaajale maam nekk ci beneen yoon boo xamante ne tey boo message boo leen lancé ban message lay doon waaw li may wax foofu mooy ñu bëri réer a leen dab waaw ñu bëri réer a leen dab mais dama ne kuy ndaw da ngay ñaan yàlla doon magu ëllëg dëgg la te ndaw saxul te lu gàtt la damay naan dund sax ci jëm boppam dafa yàgg nee na ku jaay sa leer jëndee ko ak lëndëm bu ëllëgee di nga ko rëccu maam dund dafa yàgg jaay sa leer jëndee ko ak kon ginnaaw suñu borom ñun ndaw nañ xam ne ñooy doon magu ëllëgee di nga ko rëccu ma jox la ak laaj bëggoon rek nga dimbale ci ma ci tey boo doon denkaane dëgg ndax da nga koy dugal ci këru dëgg wala da nga koy dugal ci këru caaxaan rek ci këru dëgg nga koy doon ki mbooleem koo xamante ne nag doon nga ndaw doo nekk maam nekkoo ci lenn lu dul ak caaxaan bu ëllëgee boo amee kër ñëpp a koy romb ndax du këru dëgg kon nag nanu xam ne dëgg rek ay dëgg dëgg moo njëkk te mooy mujj Cheikh Ibra Fall nag la mu jàngale mooy amu ko yar joxe cër ami teggin wormaal ku la mag lii la jàngale ndax ak yar boo déggee mooy taalibe seede yàlla
boo amee taalibe rek yooyu yëpp tënk nga am taalibe ndax boo amee taalibe di nga jom soo ko amee am nga solo soo ko amul amoo amoo solo solo. amul weeruwaay yomba ba ma Barki Cheikh Cheikh Bamba suñu weeruwaay tey ba ëllëg ba yàlla dégg nga lii xam nga lii dafa wër leer na la wóor ne tey jii maam lii lépp Cheikh Rafa la ko waral nangu ndigal la ko may ndax bu wéeru ko wér tëroo sëñ Bamba yónneelu ko ne ko damay am si gan yow laa bëgg nga gàttandu ko ba pare yow laa bëgg nga teeru ko dalal ko buy ñibbi nga gunge moo tax Cheikh Rafa lu mu mën ci weeru koor amul mbindeef bu ko mën te képp ku yaakaar yoolu weeru koor jàpp ne moo koy ñàkk yow ñàkk jaajëf ak góor waay kon Cheikh Rafa nee naa la mooy lislaam ndaw ñii nga gis tey ñu xërti ci yoonu Cheikh Rafa gi dug teyeef nee naa la képp koo xamante nii bañ nga Baye Fall waat naa ko ci saa borom sab gëñño di nga ci jur ku topp Cheikh Ibra Fall te doo ca mën dara ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi mbooleem lu ci rafet rek ngeen xam ne mbaaxu suñu borom la lu ci ñaaw nag ngeen xam ne suñu moto di jëmm ji la waaw ñu ciy jégaluwaat adduna nga ne woon lii maam du sore seen doomu xol tey ñoo jébbalu Cheikh Ibra Fall du ko nuy xam Baye dañ ciy jéem a góorgóorlu nii rek di wax mais maam Cheikh Ibra Fall doonut la koo xam ne da nga koy xam moom bët du ko gis quoi te tamit xol du ko kii moom lu ñu yëg la quoi xol a koy yëg mais maam du loo xam ne da nga koy gis quoi wala tamit nga koy kii da nga koy yëg ci xol mais ku yàlla dimbale da ngay bëgg maam Cheikh Ibra ndax maanaam bu fekkee comme li mu la wax nii rek ci njëlbeen moom mooy diine instant bi wax ji yëpp li leen jomal mooy ñàkk a julli ñàkk a joxe muurum koor ñàkk a woor loolu rek moo leen jomal ci kii bi te loolu yëpp da cee jot ci ndigal quoi moom li muy def nii ndigal la ci jote moom lii nii yëpp ndigal la ci jote ndax instant bi ñàkk a woor gi nii du loo xamante ne dafa ñëw nii rek def ko ci kii ba moo dàqoon julli moo dàqa woor moo joxe muurum koor lépp da ko doon def mais bi mu agsee ci ku tedd gi yooyu yëpp da koo wàcc ndax comme li mu la wax nii ci njëlbeen rek moom weeru koor bi nii moom buy ñëw dafa doon gan goo xamante ne dafa doon gan boo xamante ne foog nga ganale ko moom buy ñëw da koy ganale buy dalu da koy gunge moom loolu moo tax koor wàcc ko léegi nag julli tamit da koo wàcc ndax maanaam koor li muy bëri nii yëpp benn fan moo ci nekk boo xamante ne moom la gars yi di jaante du burki te loolu yar suñu borom baax na ko ba mu xam ko kon du maam Cheikh Ibra dafa doon nit koo xamante ne maanaam dafa jékku àdduna ba pare won ko ginnaaw Baye Fall dafa gën a suufe ba pare gën a kawe est-ce que yaa ngi dégg wax ji Baye Fall doonut loo xamante ne maam da nga koy diingat wala leneen ak leneen ku yàlla réeral rek moom moo nga koy jeexi jaaxa mais Baye Fall ku ne xam na ne moom mooy yoonu murit moom mooy diine daal mooy islam man damaa mën da wax quoi àllaay waxe waaw nga ni maa ngi tub bu baax tey bisub Cheikh Ibra la ku raakaay jiwul mën naa ne salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi tub bu baax man la waaw Baye Fall élément Cheikh Bara Gaynde ak Bara gi waaw ñun dañoo bëgg parce que amuñ lu dul bis bi ñaar fukki fan yi kese nag waaw luy mag ñi di wax naan lu ne fàng kenn du ko jeex mooy Cheikh Ibra dama bëgg ñu gën kaa bëgg nañ jaayante topp ko gën kaa bëgg amuñu ku dul moom waaw na leen jaayante nag jël suñu nafsu yeeg suñu lépp jox ko Cheikh Ibra maa ngi tuub bu baax te di jégalu amuñu ko dul moom di waaw. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.